ما معنى كلمة أشعري؟ الإمام أبو الحسن الأشعري إمام أهل السنة والجماعة، هو والإمام الماتريدي رحمهم الله. لماذا نسب إليهم أهل السنة؟ طيب قبل الأشعري ما كان؟ بلى، نسب إليه لأنه دافع عن مذهب أهل السنة عندما كثرت الفتن وجاءت آراء مخالفة من المجسمة، من المعطلة، من المخارجين عن منهج أهل السنة. قام هو واستخدم الحجج العقلية، لم يقف فقط عند الحجج النقلية. الكتاب والسنة حجة عند المؤمن. أتاك واحد كافر ملحد ويريد يناقشك، تقول له الدليل قوله تعالى، هو لا يؤمن بالله تعالى، يحتاج إلى حجج عقلية. أتاك أحد المعتزلة يقول العقل مقدم على النقل، طيب حاضر، تعال بالحجج العقلية أرد عليك. فهو الذي أعمل الحجج العقلية لنصرة أهل السنة والجماعة، فنسب أهل السنة إليه، وإلا مذهبه هو مذهب السلف الصالح، مذهب التابعين وتابع التابعين. من أهم ميزات عقيدة الإمام الأشعري، عقيدة أهل السنة والجماعة بالمناسبة، أكثر من 95% من علماء أهل السنة والجماعة أشاعرة وماتريدية قولا واحدا من الفقهاء والمحدثين وغيرهم. فقط من بين أهل السنة بعض الحنابلة وليس كل الحنابلة، بعض الحنابلة سموا بمجسمة الحنابلة، وأفراد من المذاهب الأخرى أفراد، لكن أكثر من 95% هذا في أقل التقديرات من أئمة أهل السنة والجماعة أشاعرة. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi kooku ngeen gisoon léegi muy wax moom la ñu wax al borom xam-xam bu mag la, mi ngi tudd Aliyu al Jafari, di borom xam-xam bu mag boo xam ne àdduna bépp warmaal nañ ko ngir xam-xamam, waaye mutasawif bu mag la nag. waaye nag xam ngeen liñ naan mutasawifuna yi dañoo yàgg am ay noon, moo tax des fois da ngeen gis ci internet bi wahabisi di ko sànni ay xeer, waaye loolu ça n'a rien à voir ak li muy joxe. moom nag boo doon leeral ci aqida al ashariya mooy li nga xam ne mooy waa Sénégal li ñuy dund mooy seen pas-pas, te muy tariqa suufiye yi, te ñoom ñëpp jokk ci al aqida ashariya. aqida ashariya nag moom la doon leeral ne bu ñu ko waxee mooy aqida ahlu sunna wal jamaa. ndax al imam ashari li tax ñu koy askanale ci naan aqida ashariya, moom dafa nekkoon koo xam ne bi nga xamee ne gis-gis yi commencé na am ci l'islam, ñii commencé naan wutal yàlla di ko tajsimal ak tashbih, mooy yàlla dafa am ay loxo am ay tànk waliyas billahi taala, ak dafa am benn barab bu mu toog. te sunu Boroom subhanahu wa taala wax ci alquranu karim laysa kamithlihi shay'un, moom ci la jógee nag di défendre aqida ahlu sunna wal jamaa bi nga xam ne salaf saalih moom lañ doon dund. ci loolu nag am na ñoo xam ne ci lañ ko defe woon ay noon, muy leeral ba yàlla subhanahu wa taala mujj defal ko ndam ca loola ba aqida ahlu sunna wal jamaa mu défendre ko ba mu set wicc. ba défendre googu mu défendre ba mu set wicc nag ci lañ ko daal di jël askan daan ne kon moom li mu doon défendre moom pas-pas boobu ñu daal koy dàkkantele ne al ashariya. loolu mooy mi ngi mel ne madhab imam Malik ngeen al malikiya wala shafiiya wala hanbal wala al hanafiya, noonu la demee. yàlla defal ko tawféex nag mu défendre ko ba macha allah tabarakallah, ñi ci bëggoon dugal loolu mujj ñu ko ci dugal ba yàlla dimbali ko. day moom mi wax na Ali mi wax na maanaam borom xam-xam bi nee na li ëpp ci 95% ci borom xam-xam yi nga xam ñoo nekk ci àdduna bi ñoom ñëpp aqida ashari lañ yor te mooy ahlu sunna wal jamaa, ba mu des muy wahabis yi nga xam ne ñoo jógee Arabie Saoudite te di gën a feeñal seeni pas-pas yooyu, mooy aqida tajsim ak tashbih, wutal yàlla ay cër ak fu mu toog. kon loolu la doon leeral ne aqida ashariya musulman yëpp ci lañ nekk, Sénégal gi tamit ci lañ nekk macha allah tabarakallah. Sëñ Tuubaa ci lañ dund, Alxaaji Maalik ci lañ dund, waa Kawlax Njaasaan ñëpp ci lañ doon dund. kon kooku borom xam la bu doon leeral lu mel noonu xam ne bu ñu aqida ashariya rek mooy aqida ahlu sunna wal jamaa. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.